ñoo ngi leen dalal seen émission Yeete muy waxtaanee ci produit yi jëm ci tool yi ak bépp matukaay bi lay aar yow baykat bi. émission bi nag Solivo mi nga xam ne moom baax ci baykatu wàllu weeg jéeri bi ñoo leen ko may. maa ngi tudd Mohamed Seck nekk ingénieur agronome di liggéey fii ci Mass Agri. tey nag dama bëgg waxtaan ak yéen ci produit bu naan Bomek. waxtaan wi nag ñu ngi koy tàmbalee ci nan la ñuy jàngee turu produit boo gis am na ñaari tur. am na benn tur bu naan non commercial mooy tur bi nga xam ne moom lañ koy jaayee mu gën a siiw, ak matière active maanaam turu matière active bi mooy produit bi mbóot mi nga xam ne moom mooy doxal produit bi di faj aajo yi. kaa bii ñu nekk nag produit bi non commercial bi moo tudd Bomek, matière active bi di abamectine 18 grammes par litre. abamectine nag dafa nekk produit bu ay lool ngir xeex gunóor yi am laaf ñu naan leen insecticide la, ak yeneen xeetu gunóor yoo xam ne amuñu laaf ñu naan leen acarien, donc produit acaricide la, da leen di rey. produit bi nag su dajee xeetu gunóor yooyu da leen di paralyser mbaa mu bëtt seen biir yi ba nga xam ni du mat ñetti fan wala ñeenti fan ñoom ñëpp ñu dee. li ni digal baykat bi mooy mu teel a jëfandikoo abamectine ca gàncax gi ba muy ndaw, ndax produit bi su teelee dal ci kaw xob yu ndaw yi dina gën a efficace ngir xeex gunóor yooyu. dose bi la ciy digal nag mooy nga indi ko ñaari yoon ci campagne bi ngay def. abamectine aay na ci gunóor googu ñu naan tétranique rouge, ñu gën ko xam ci araignée rouge te bu nekk ci ginnaaw xob bi. baax na ci yeneen gunóor acarien yu naan tarsonème, yeneen gunóor acarien yi ni woowe Eriophydae ak mineuse des feuilles ak puceron ak thrips ak alrot. abamectine bi ñu leen doon waxtaanal nag non commercial bi tur bi gën a siiw mooy Bomek. di ngeen ko am sunu magasin yi soo leen jokkoo ak ñun. lii lañ leen indiloon seen émission ba beneen incha allah.